أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يعذرون اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi kon yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe mu fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy sama wasila ci salaatu ala nabi muy tool bi yàlla bi subhanahu wa taala mbokk yi wax naa leen ko waxati leen fii ba keroog nuy faatu ba keroog nu fi bàyyi ko maanaam mënunoo lott nañ ci wax xaajaatu ana lan mooy njariñul julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi ndax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana waral bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi moo mën a may nit daraja ju ne danaa fi indi rek boo xam ne suñ borom may na ko daraja yoo xam ne mu ngi ko amee ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di màggal bisu gane jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mbokk yi ñi nga xam ne ñoo ngi julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ñoom fu ñu toll ñu ngi gàmm mooy ku doon wax Abu Saïd te lii may wax boo demee ci téere yi nga xam ne mooy wax ci wàllum gàmm am na moom téere yum ci taarif te boo demee ca wolofal bi ñu tuddee wolofalu màggal yi sëñ Musaa Ka def ko nekkoon kenn ci yoonu murit moom it te boroom xam-xam bu mag a mag nga xam ne wax yeen daan wax ci arab moom lañu jël waaye faral ñu ko yombal ñu ko def ko ci wolof ma ngay wax naan déglul max la waaja njëkk a gàmm gannaaw rasulullahi moo nuy ram Abu Saïd moo njëkk a feeñal gàmm ca xarnu saari su la moo nuy ram boroom tasawuf la ju dëkkoon Irbel ba mel ni mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel Sëñ Tuubaa wax laylatu mawlidi nabi lay faggul ren ba déwén nu faggu jox ñee màgg faw xana gaaya daa jëër ca badari dégg ngeen mbokk yi daraja yi fi amee gaaya demoon badar ne na faw xa ne leen faw xa ko sud na leen ci ay maqaam te fekkewul badar fekkewul yoon sallam dégg mu ne faw xana gaaya daa jëër ca badari ak xonay nin darajaam ak a bari taalif na ay mawlid yu dee fi gàmmoo yu xam li mbooti Moustapha ak gàmm am na te loolu day méngoog waxi Sëñ Tuubaa ji wax ne fa kullu man anfaa fi mawlidihi al musarrafi maalan bi xayri sarf walaw bi xadri dirham fa innahu kaman xadar yawma hunayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayra waram fahim képp koo xam ne def nga lu toll ni ab dërëm ci gane jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa nee na yaa ngi mel ni ku teewoon bisu badar ak bisu Xunayn ak li nga xam ne mooy Xaybar ak lu mel ni Uhud xam daal mel nga ku teewoon rek xare yi Rasulullah defoon dañoo jël Sëñ Tuubaa da caa jël yéen rek cité ko mooy mel nga ni ku teewe woon ku daan ànd ak Rasulullah di xare te mbokk yi loolu lenn képp moo ko mayee muy dox ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mbokk yi nan jàpp ne bis bu góor-góorloo ci salaatu ala nabi dana mujj ñu nit ñu am maqaamaam di man di communiquer ak Rasulullah sasam ci lu dut ay nelaw ci lu dut maanaam dundul laam-laamee ndax mbokk yi ku ñeex si Abdullah Sahraani waxoon naa leen ko ne woon na ñun sunu yoon lam doonoon mooy ñun sunu yoon mooy danoo bari loon lu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jotaayoo ak ñun te fekk na yonent bi làqu lu yàgg ñoom it xam ay junni at nee na mujj na ñuy jotaayoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ay masala mu ñuy tontu ñu di ko laaj addis yi wér ak yi wérut mu leen di leeral te booba nee na la ko waral mooy bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi danaa leen ko waxaat imam bi nga xam ne mooy moom la ñuy tuddee Muhammadu Jasoli te Sëñ Tuubaa fonk ko lool mu taalif téere bu yax mu Dalaa'ilul Xayraat la ko waral mooy
dem na ci ak géej nga xam ne xisa ba sax damaa dem ba gis ko ci benn téere boo xam ne ca la gën a leere waaw ci la gën a yéeme tamit maanaam moom nga xam ne mooy imam Jazuli dafa romb soxna si te mi ngi ñëw ba ci teen bi ñu ñëwee fekk pingu teen bi baag bi maanaam moo dagg buum bi mu daggee baag bi dugg ci biir mu ñëw ba ci teen bi tiim ko rek jaaxle lool benn soxna romb ko ne ko asalaamaaleykum daat koy nuyu ne ko góor gi du doon sa soxla mu expliqué ko soxna si daal di ñëw ne bismillah julli ci yéen ci am xelam teen bi di fuur ba maanaam rootal ki nga xam ne moo yoroon mooy góor yàlla ko bëggoon a root ay paanam soxna si daal ko ci rootal noonu teen bi daa fuur ba egsi ci seen fan toll ci budd bi te noppee mu ne ko jërëjëf góor yi maa ngi dem mu ne ko déet soxna si bala ngaa dem di nga ma leeral ana lan moo la may maqaay mi mu ne ko bi kasrati salaat bari lu may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may lool wax naa leen ko ne leen keroog sëñ ko am taarifi muqaddimatul amdah wax na ne xaaral ma toppandoo imam Jazuli ca jëfam jooja nga xam ne kon kenn xamul rek ana lan mooy dooley salaatu ala nabi mbokk yi salaatu ala nabi bu ci nit saxee wax naa leen ne leen nit da mën naa dem ba am darajaay saxaaba am darajaay mel ni ku jamono tug yonent bi alayhi salaatu salaam di ko liggéeyal faatu ci ay xarem mbaa ñu mos laa jam ci xarem nga xam ne boo faatu da nga am darajaay ku sahit te mbokk yi la la ko may mooy julli bari loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te la ci gën a yéeme mooy gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ku gént gis ko mel na ne gis nga ko wala nga gis ko jëram ci dul ay nelaw yonent bi sallam loolu lu jafe la ndax ku xas a gént gis yonent bi dootoo yàqule bokk na ca la koy maye mooy julli ci yonent bi alayhi salaam lu bari mbokk yi jikko yi rafet yi nga xam ne moom la rasulullah amee woon fi ne kuy taqoo julli ci yonent sallam diir bu gàtt suñ borom dimbale la ba jikko yooyu ne ci yow loolu mais ca barzan ji ca buntu ànd buntu bi si musaaka waxat tiran na dari al Mustafa karaman dëhëran bi alfin sazin min ka yàlla wa salliyan na bi taslimin alayhi bihi wa rawihi roxa bi rayhaani yàlla kon salaatu gii mu ci indi moom ci barzan nga xam ne moom la si musaaka tijjee ay wayam mooy salaatu googu nga xam ne moom lañ def ci albarzan ji bu arab bi bi ñuy gàmmoo Sëñ Tuubaa daan ko gàmmoo mooy attirillahumma xabruhul karim bi arfin sazin min salatin wa taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi nee naan saa boo ko waxee mel nga ni ku jël gëtt ak misk gi gën a neex wala maanaam parfum ba gën a neex sotti ko ci rawdu rasulillahi alayhi salatu wasalaam mooy attirillahumma xabruhul karim bi arfin sazin min salatin wa taslim moom la Sëñ Musaa Ka wayaat daan ne wa attiran na dari al Mustafa karaman dëran bi arfin sazin min ka yàlla wasalliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruha bi rayhaani yàlla wala Sëñ Musaa Ka wax fi nag ay jikkoom yoo xam ne tuur la ba tey ci ay soloom ya ca moo di wax fa yàlla xat kaana njol makka sallallahu laa ko xamal alayhi kulla salatin sallamallahu kersaaki te gi na lamboo woon te nooy te dëgër te foog te njàmbaar te lamboo fulla yàlla te daa toroxlu di gaar dàllam te dégg du ko jam di gaar malaane di sol yuñ daax fa yàlla te gàttam yi ànd ak sarde yi fegi bëy di yeewi naagaan di fekk baxlaam ya yàlla di war ca baxlaam yi ak naagaam ya daana dawal di war ca mbaam ya di ànd ak nit ña yàlla yi saa mu sol mbaxanaam yi saa mu kaalaw bis yi saa mu njort di boppam neen fa yàlla yu saa mu tëdd fi suuf yu saa mu tëdd ca kaw yu saa mu jekki xalam yàlla suy lekk day woote daawul gis mu lekk ci bis cam yaar yoon sàkka yatteel wóor na yàlla suy lekk faw ne bismillahi door a dugal alhamdulillahi lay noppee fa yàlla Isaa mu lekk di bokk ak Babacar wa Omar Ousmane summa Aliyun wóor na yàlla Isaa Huseyn noo ko Xasan lay woowa Fatimatul Isaa moo ko bokk ak soxnaam wóor na yàlla da daa di woo lat koloñ ak diw di tus nga lu bis léeg-léeg mu taa góotu wal kaafuru yàlla soppoon na ay jaaro yuñ def ñoŋ te daana ko sol tey làq ñoŋ la ci biir tënkam la yàlla diggante nday joor ba ak càmmooy ba lépp a ceem fu
fu nekk daana fa sol jaaroom ba yàlla suy lekk jël yatti baaraamam di tibbee di seex tibbam ñamam mustalaal tentam la yàlla kem yatti juux mbaa ñeneen lay naan du naan di taxaw mbaa ndiw na mbaa ngant lay doon dir na yàlla fuy teefe daana ko mos meññe ja daana ko mos resen sabeeb xaal pënëx batante yàlla damay wax ne basante ak resen ak lu mel ni xaal si yonent bi sallam daana ko mos mbokk yi képp ku dégg waxtaan wi kon na nga fonk loolu ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam Serigne Saalix Mbàkke koo xam ne daaram la nekkoon jege woon ko la nee na ma bool boo ko tegalaan mel ni ceeb nee na bu fa ab basante nekkee da ngay gis mu barkeelu ci lu ci ëpp ci lay barkeelu waaw dafa yonent saa sallam daana ko barkeelu ak lu mel ni raisin waaw boo gisee yii raisin tàndarma xaal yii nii dama leen a fonk lool saa bu ma leen rombee sax dama jaral ma su ma yoree weccet ma jënd ca ndax wax dëgg fa yàlla ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li lépp kat ñàkk loolu lu mu lekk foqalewul da daa woyof te am yërmande yàlla lii yëpp day wone maanaam ak woyofam rek day miin way ñàkk yaag miskin ya kenn du ko daw di raay jirime di toog ak ñoom jaame yàlla di seet waay wopp yay jaal ndeeye fu mu mën a xew jaram mu waay deeye faatu foofa yàlla du xeeb du new du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abadan kookaa selang lu ca ko wax askan wa yàlla moom rasulullahi alayhi salaatu wasalaam du dóor du mer te du merloo nit du godde du dor du xotti saatir du yàqab der fa yàlla suy mer dara mer ci mbir moo xam ne yàlla da koo mer Mustafa mer ko mook saabaam yàlla suy bég dara bég ci mbir moo xam ne yàlla da caa bég Mustafa bég te mook saabaam yàlla su dee gërëm day gërëm koo xam ne yàlla da ko gërëm mu xëy ko gërëm mook gaay yàlla te comme dajel faw moo lay njëkkandu si bu wér day saafaxanteeka jàmmanteeka yàlla di wasu aqi boroomam wasu aqi moroomam wasu aqi dëkkaaleem ngir ga yàlla di xiifa xiif bay taxañ ay doj ci laggi yaram te xam ne moo xamee caabi koom yàlla xiifoon na bay tayle ay mbubbam di leb te du am te yor xazaa'inu rabbal arsi yàlla zaatul fuduli mbubbam mum tayle woon la ca kaw paxay dugub xaw na faa wel booba yàlla bisub keroog la ko mbooleem doj ya yépp dikkal naana nu soppi wurus muy bañ fa yàlla wa raawadatnal jibaalu summ min zahabin han nafsi fa araahallahu yàlla ku neeyi mbóoreen la woon moo dëddu àdduna far te jublu laaxira tey waaraate yàlla ku neeyi mbóoreen la woon moo dëddu àdduna far te jublu laaxira tey waaraate yàlla wàkkadat zuhdahu fi ha daruratahu laajal borom burdu suñu yónneen ba yàlla guddi rakka la woon buy julli daana fa daaw fa jug xatta stakat xadamaahu durra yàlla ak naafilam fukki rakk ak ñaar la woon abadan yeesul hëppul taxawaay ba yàgg yàlla xutbab jumaa daf ko daa gàttal ca ko ca kaw ba ñëpp dégg ko muy ñaaxaate yàlla waaye kirimu day fa moo man gan te soppi dëkkam tey day saafaray ragg tey faj dor fa yàlla da daa yërëm ndaw teral màggat fayal ko borom di fat jirim yaaka may daa ay fi yàlla di làq baayu ak miskin ya fuñ mën a jëm di toppatoo bàjjo yaak jërmeele yàlla du wax lu dul dëgg maando bay safurab doo gis mu wor cib dëxal billahi yàlla du lekkam ramm mbaate sarax hëddiya lay lekk mook saabaam yàlla mbokk yi boo gisee ma indi buntu bi képp ko xam ne rek bëgg na am jikko yi nga xam ne yenn ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yi yonent bi alayhi salaam mooy makaarimal axlaax taqool julli ci sallam te bu benn soxna laaj na ma ko maanaam koo xam ne rek dafa bëgg a bàyyi dara mu tëfte ko lool mbokk yi na taqoog salaatu ala nabi rek wallahi bu koy bàyyi kenn du ko wax day xëy rek bañ ko loolu salaatu ala nabi dong ko man ku ko laal xam ne laal nga loo musala mbokk yi nañ ci góorgóorluwaat bu baax te dox jëm ca asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu